waaye jërëjëf sëñ Mbaye Ngiraan xam naa wax dëgg yàlla liñ bëgg na dégg nañ ko ndax wane nga bokk gépp wane nga maam yi indi nga taarix bu leer boo xam ni ku fi nekk rek war nga ci mën a dolli ko waat te lii day lu am solo damay wax ni li nga wax lépp dafa dëppoo sunna xam nga bu nu xoolee ki ñuy fàttaliku muy Serigne Momar Anta Sali radiyallahu anhu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma waxoon ni idkuru saalihiina yubaariku aleykum na ngeen di fàttaliku gaa yu baax yi ñu barkeel leen kon loolu fi mu ne lii fàttaliku la kenn lii muy wax ci fàttaliku ko bokk ñaareel ba bu fekkee da nga ñëw ci mbokk gi ni mu ko indee nga xam ne indi na taarixu maam yeeg lépp indi na ko ak fi mu jaar mën na dellu ci sunna lépp itam ndax taallamu min ansaabikum maa tasiluuna bi arhamakum yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo na ngeen xam lu seenu askan lu ngeen mën a jokkeek bokk kon ba tey li mu doon wax lépp yow miy diglu naan ay bokk la ñuy wax ak histoire la ñuy wax ba tey génnul sunna maa ngi lay yëgaat foofu rek ni la ba tey li muy wax moom ci sunna la nekk ndax day xam lay bokk ngir mën leen a jokk ëllëg ginnaaw ñooñu dem nañ ñi fi nekk te meññee foofa mën a jokk mbokk ga kon ba tey li mu wax génnagul foofa boo demee ci alxuraan di nga dégg suñu borom sax di wax ni fa isa nufixa fi suur fala ansaba baynahum yawma isin wala yatasaaluun aay boobu ñu bari dañuy wax ne ak mbokk du jariñ yawmal qiyaam waaye bu ñu delloo ci aay bi dañuy am luñ ci jàngee waaw dañuy bu ñu walee bufta waaw bu ñu walee bufta la wax ak mbokk du jariñ ca foofa fala ansaba baynahum yawma isin keroog la wax de waaye la ko jiit daam ndigal loo xay moom la ñu soxla ndax bu ñu xësee dem bis penc ba dajale ñëpp fi mu nekk wala saddaqa wala salla dootu fa jariñ dégg nga ko yooyu na muy ñàkk a jëriñe muy xeeti jaamu yàlla lay foofa li noonu la fay ñàkk a jëriñe waaye résultat bi nga ko doon def nag bi ngay dund moom la ñuy fay foofu moo lay jëriñ waaye duñu fa nekk naa la koo bokkal déedéet lañ la jégaleen ca ñoom la ñuy laaj kon liggéey bi fii la loolu laa bëgg a xam ndax julli gi tam fi mu nekk di du fa jëriñe dëgg la gis nga ko wala saddaqa wala salla wala kin kasaba wa tawalla su ko defee kon loola day wane ni tam mbokk gi aay bi dafa am lu muy jàngale liñ la ci digal boo ko deful duñ la laaj naa la koo bokkal waaye nag ndigal li nga aman ci jokk mbokk ga moom la ñuy fay bu ëllëgee mooy jariñ googa ndax fi mu ne sax bu doon adduna la muy wàllu buuftu adduna gi bokkul ak bu mag gële buñ ko ëppan kenn ku ne sa bopp ngay tal dëgg la dégg nga ko kon boobaa mbokk du jariñ kon yaa ngi sawee sa bopp foofu nag bu ñu àggee foofu itam dañuy laaj résultat ba loolu am na solo ñaareel ba andil nañu gane adduna gi jërul na ciy delluwaat bu baax a baax waaw aw turam mi ngi siiwee ci Serigne Momar Anta Sali waaye mi ngi tudd Mouhamadou moo tax di nga Serigne bi buy bind danaan Ahmad ibnu Mouhamad ibnu Habiballahi dégg nga ko kon mi ngi tudd Mouhamad aw turam moom Serigne Momar Anta Sali dëgg-dëgg noonu la tudd wax na fi mu gënee jamono Mbàkke Bawol jëru ñu ciy ñëwaat wax na ko 1881 ca la ñëw boo ko xoolee kon li muy magee Serigne bi ci wàllu zahir bi mu amee lu toll ci fanweeri at ak juróom bu doon ni 1820 la ñëw kon fanweer ak juróom benn lay doon moom loolu la ñëw door a am Seex Ahmadu Bamba radiyallaahu taala mi nga xam ne mooy magi mag bu ko defee sëriñ bi ñaanal na ko boo amee benn xasida boo xam ne daf ci doon ñaanal maam ma Xaram Mbàkke mii maamam ci xasida boobu day wax ni waxfir li walidayya warham li jaddi wa jaddati bil Mustafa sil majdi nga Sëriñ Tuubaa lu am solo la foofu na nga jéggal sama waajur ndax Seex Bamba nee na lu ma ñaan yàlla nangu na nga bàyyi xel la ma waxoon lépp lu ngeen gis mu di laaj ma koy laaj borom bi ci mbind mi loolu am naa ko ba noppi ndax di nga dégg si na ma koy waxee aataytanii min kulli ma saaltu kama xabilta kulla ma amiltu dégg nga kon léegi li mu doon ñaan am na kon njëgal gi ñëw na moom yàlla def na ko jéggalal kon sama waajur jéggal sama yërëm sama maam ak waajuru jigéen ñi kon ñëpp la ca boole te da koy ñaare ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo demee ci xasida boobu nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moo ko taalif ba tey di ca ñaanal maam Haram ba mu ko ziyaara ci Bawol ca Jolof wax na ni wa abli kulli man numi li jaddi saadatan daimatan ya rabbana wa habli kulli man numi li jaddina képp ku ñuy askanale sunu maam jooju maam Haram na nga ko jéggal na nga ko may itam saadatan daimatan ya rabbana gis nga loolu ni mu amee solo ñaanal na leen ko ba mu noppee way ci topp daa ñaanal julli yëpp moom Cheikh Bamba ndax booy bay da ngay tàmbalee say tànk alxuraan sax bi muy wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko ni wax fi li zambika wali mu'minina wal mu'minaat kon da ngay tàmbali moo tax Cheikh Bamba
ñaanal ay waajuram ñaanal ku ñu askanale ci maam aram ñaan googu àgg na ci ñoom mu dool ni wa abli kulli muslimin wa muslima maghfiratan waltaqi kullan maslama daal ciy dugal ñëpp ñaanal leen muy jullit yëpp ni nga leen musal ci tooñ tam wa xabri jaddinal wali waasi'i dégg nga maam aram wàllu la dégg nga sëñ Tuubaa lam ko wax wa xabri jaddinal wali waasi'i sunu xabru maam ji nga xamante ni mooy wàllu yi na nga ko yaatal wa ablawul amaana yowmal fasa'i dégg nga ko na nga ko may ak mucc yowma fasail akbar te alxuraan ba muy indi dégg nga sëñ bi ni muy ñaanale boobu mi ngi ziyaara maam aram mi nga xam ni mooy maam ci Serigne Momar Anta Sali kon li ñu bëgg a indi foofu moom sëñ Mbay mi da ko indi ndax damay wax toujours ci olof ni leen toxal garab du saase meññeent waaw dëgg la maam aram moomu baax gi mu baax meññet la ci maam Balla ca la meññe Serigne Momar ca la meññe njaboot gii fi nekk ñëpp itam ñoom foofa la ñu meññe koo ca seen rek ca la jógee kon nag ñaan la gum ñaan moom Cheikh Ahmad Bamba toxal garab du changé meññeent déedéet du changé meññeent foo ko jëm rek moo fay ñëwaat waaw moo tax gis nga leen ñoo fi nekk tabarkalla mu ne waj'al min riyaadi da koy ñaanal ba tey waj'al min riyaadi jannati naim wal tajzi anna xuyuran yaa karim bërëb bi lay ñaan mu def ko muy mu nekk ab tool sarde ca aljana bi nga xam ne mooy aljanay xéewal nang ma ko fayal ci man sëñ Tuubaa nag yow mi nga xam ne yow yàlla yaay ku tedd dox ni wax fir la woo warham waj'al naslahu mooy li mu doon wax naslahu dégg nga ni sëñ bi da koo ñaanal bu ko fi loolu lu gudd la ak xasida la bu toll ci ñaar fukki way Cheikh Bamba moo ko defoon ci maam Haram Mbakke bu ko defee kon wax na itam njàngum Serigne Momar Anta Sali moom mii defe naa sëñ Bay wax na ko léegi de lu mat a bàyyi xel la nekkoon na moom Serigne Momar Anta Sali boo demee ci naar bi nga xam ne mooy alxaaji Mohamed Abdoulaye alxaaji Mohamed ibnu Obayda Rahman al Alawi ci xasidam ba daf caa indi maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu indi fa soxna jaara waaye naar bi daa wax ni wa kaana cheikhan aaliman moom wax na ko léegi sëñ Momar Anta Sali cheikhan aaliman la woon kon xam-xam bi nga xam ne moom la Serigne Mbaye doon wax ñëwaat na foofa waaye nag aamilan bi ilmihi dafa jëfe xam-xamam ndax bari nañu am xam-xam waaye jëfe gën nag moom ca la ñuy luppee moom nag dafa nekk Serigne bu mag di boroom xam-xam ba noppi nag jëfe ab xam-xamam mu ni Serigne Momar Anta Sali lay wax de min al awliyaa illazina laa yuxaalitu naasa mi ngi bokkoon ci wàllu yi nga xam ne moom Serigne Momar Anta Sali daawul jaxasoo nit ñi ci ay caaxaan foo gisee mu sanc ba rek day wuti dëgg di ànd ak ñu dëgguñ waaye ñu ne caaxaan daawul nangoo jaxasoo ak ñoom benn yoon loolu lu mu bàyyi woon la boo demee ci ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim dégg nga la ma waxan la anta imaamul jiili xat foxta maan bi ilmin saxihin murshidin kulla jahili loolu Cheikh Bamba moo ko waxoon ci Serigne Momar Anta Sali kon ñi mu jamonoon teel di leen kawe waaye li mu leen kawe mooy ci xam-xam bu wér xam-xam boo xam ne ci lay jubale képp kuy boroomu réer ngay kon li nga xam ne moom la Serigne Baye doon wax ci xam-xam loolu ñëw na bu ko defee kon wa kam min aalimin qad saara fahlan li ahlihi walaw la u lam yaarif layaadan li tadalili dégg nga Cheikhul Khadim ne na bari waana koo xamante ni nii boroom xam-xam la ju mujj nekk kuyal xam-xam ca ay ñoñom ba mu delloo ci askanam moom la ñu teg ca kaw muy boroom xam-xam ba fa jiite te loola ma ngi ko jële ci sëñ Momar Anta Sali bu du woon ak moom nag kenn du xam ci moom dara ngir réer gi ne ci moom waaye sëñ Momar moo ko def ba muy boroom xam-xam bu tey lamp yaa ngay tàkk ñu ngi koy rang ñu ngay siyaare doom yaa ngay barkeel ma ngi ko jële ke sëñ Momar Anta Sali te loolu bari na ci réew mi ba tey mu ni sëñ Momar Anta Sali naaru gànnaar bi wax ba tey mudminan ala xiyaami layli dafa saxan nag ci naafila guddi te gis nga ni ko yonent bi jàngale alayhi salaatu wasalaam mooy aaday gaa yu baax yi daa bu saalihin la dafa saxan ci guddi gu nekk day fanaanee julli di naafila moom Serigne Momar Anta Sali kon kooku daana matal ay farataam ndax naafila balaa mën a jëriñ dëgg-dëgg day fekk farata mat dégg nga ko mu ne wa sawmi naara da daan woor bëccëg itam kon koor farata matal na moo tax mu daan woor bëccëg gi toujours da ko daan woor bu dul bisa iid yi mu ne saayibil fat i wa fiyadatin amal na fatu ak xam-xam yi bëbb yi nga xamante ni mooy géej yi xam-xam yu jariñe yi nekkoon na ci moom li ñoo faydu di nga dégg sëriñ bi wax ci xasida yu bëree bëri yàlla defal na ma xam-xamu faydu waaye way junam nag wa fiyadatin
kon moom jàmm la ci yoroon moom itam ni ko sëriñ bi waxee lu bëree bëri yoroon ay xam-xam yu bëree bëri njëriñ wa karamaatin wa barakaatin naar bi ne sëriñ Momar Anta Sali ku aman ay karaama la muy teranga ak ay barke yàlla mayen na ko loolu mu ne laa ma xaalifati fii ma aataahu llahu tabaraka wa taala min al joodi wa tawfiq illa ma yajlibu ridahu taala nee na li ko yàlla joxoon daaw ci am xëj ak seen foo ko fekk day joxe moom sëñ Momar Anta Sali ku ñëw rek yaa xam am nga yaa xam ñàkk nga mbokk nga ab jàmbur nga nekkal nit di ñëw ne boo musaa ñëw rek mu jox la te jox gam lay jox du ci wut lu may ngërëmal yàlla noonu la sëñ Momar Anta Sali nekkoon daan ko def moom bu baax a baax wax na sax ni mu jàngee alquran nekkoon na koo xam ni nee na faayixan bi itqaanil quran rasmihi wa tajwidihi dégg nga ko bind gi ak jàngin wu leer bi nga xëy moom la naar yi jàng léegi moom da ko daan jàng bu musaa tajwid dañ ko daan wër moom sëñ Momar Anta Sali su musaa bind ma jub nee na tam musta bind ab kaamil ba kenn toppaat ko te loolu aada la ci seeni maam ñoom askanu Mbàkke dañ daan jongante ku ciy jàng soo bindee kaamil boo ko joxee ki koy topp du changé masque ga du ne juum nga loolu dañ ko daan jongante ñoom waa Mbàkke moo tax xool nga kon bu ñu demee ba Mbàkke ak Touba bu ñu defee prix alxuraan ci réewu arab ñu koy jël loolu yàgg na fi ndax ñu dañoo jógan démb tey door a ñëw kon loolu dama ko dool rek ci li nga xam ni sëñ Mbay wax na ko muy lu rafet a rafet loo xam ni wax dëgg yàlla li mu wax doy na sëkk ndax amee nañ ci ndolleen yu leer a leer ci taarix bi nga xamante ni mënta ñàkk te waaye lépp daal sunna la te ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax alhamdulilah salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu kon Baye Mbaye xam naa dañ lay jëbbal kàddu gi rek fas yéene kon jël bind nga dikkal ñu rek kon ci gan ak jamono incha allahu taala sëriñ Momar Anta Sali radiyallahu anhu ak lenn ci aw askanam su ko defee kon ñu fas yéene taataan incha allah bismillah